ñuy def bisu safar nag tey jii bu ma jiwul muy fukki fani safar ci tey ñu di ko def nag ngir gàttandoo ko màggal gi ñun chauffeur yi Darou Rahmane jëmu ji taxaw di wax ak yéen ñu koy wax Djily Abdou Khadir Kébé mu bokk ci garage bi waaw bokk ci chauffeur si di leeral nag lii ñuy def njëriñ bi njëriñi tey li ak njëriñu ëllëg ndax mbir bu fekkee da nga koy def da ngay xam aslu bi ndax lu baax baax na loolu waaye la gën am na lu gën Sëriñ Tuubaa xaadalahul muxtaara loxo nag daan na wax naan bis bii laa am weer wi laa am ndax ba mu liggéey rëjee suñu borom ci géej gi ba delsi Sëriñ Musaa Ka day wax naan bu dul ko nag demem gi wolof nasaraanu te kon billahi ñëpp dem ñi raanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu ñii dëngoog chef yi buur yi ak nasaraan yi yii doomi soxna daal di sampi daara te doo nga yaa jigéen ñi mel ni saara siré mu ànd ak caara yendu caawo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawo kon rafet caawo googa noona caawo googa nag mooy dox ba jonn yàlla tey jii ñu nit ñu continuer di ko rafetal comme que Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom ni mu fi nekke woon defar na ba mu jag wax na bind na jëf nañu gis kon ñun ñoo des Sëñ Tuubaa moom wàcc na léegi nag ñun li ñu war ñun taalibe yi mooy tax si mu xoo bi sunnati buñ koy dundal nan ko teg ci farata ak sunna ndax looloo lañ ci mën a jariñoo te it buñ ko def mukk ba fàtte ndigali yàlla yi wala farata yi bu nu ci nekkee ba farata jot nanu dagg lépp teg ko ne dem ci waxtu sunu borom yi ndax noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee di dundal màggal gi te rey farata yi sëñ bi bëggu ko nani màggal gi tey julli waxtu yu juróom yi di julli waxtu yu juróom yi ni ko yàlla bëggee di dimbalante te yàlla tax ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñooy mbokki chauffeur si nga xam ne ñoo dëkk di dëkk bi xam yoon yu baax yi xam yoon yi nga xam ni baaxul nani dimbali gan yi yor oto di ñëw boo yoree sa taxi dugg ci biir dëkk bi léeg-léeg nga seen oto boo xamante ne gana ko yor te xamu fi boo ko mënee dimbali woo ko laaj ko fu mu jëm boo fa jëmee nga mu mën a topp ci sa kaw ndax chauffeur kat moo xamub dëkk loola it lu am solo la ci chauffeur si booy daw ba seen oto boo xamante ne wér ne lu oto bii ñëw gan la taxawal laaj ko fu mu jëm bu ne la bërëm nangam sangam laa jëm yow it nga xaw koo jógee nga ne ko topp ma ndax Touba danoo nekk ci période nawet te mbedd yi am na ndox te it dëkk bi xaw naa xat loola daal ñu ngi koy ñaan ñi nga xamante ne sama mbokki chauffeur lañ ñu bàyyi ko xel te it ñu def yërmande ci clients yi ci wàllum prix beeg transport beeg yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. yoonu daara yi dafa am ñaar wala waaye ñaari ci gën a ràññi ko rek moom la ñuy wax ndax boo ne yoonu daaru rek soo yëggul ci aslu bi dëgg-dëgg nit ñi duñ ko xam boo ne yoonu daaru da nga yegg ci Rahmane ja Darou Rahmane 1 fii mooy Darou Rahmane 1 yeneen daaru ji yëpp ay 2 la ak 3 waaye bii moom mooy 1 bi bu dee yoonu daaru nga ni Daaru Muxti yoonu Daaru Muxti dafay jiitu lii ndax jiitu gu mu fi jiitu mooy Daaru Muxti maam Cerno da ko njëkk a sant ci Sëñ Abdoulahi borom dër bi kon daaru yoon wala daa jiitu boo déggee 28 gii ngay dégg Daaru Muxti ko waral ndax boo jógee Daaru Muxti da ngay wàññi 1 daaru ngay commencé wàññi 1 ba 28 mu doon 28 looloo waral ñu bëri sax xamuñu aslu 28 ci Touba aslu 28 looloo ko waral sabab bi Daaru Muxti ngay jóge wàññi 1 ba 28 la doonee 28 kilomètres loolu mooy aslu bi bu ko defee nit ñi mën koo xamaale loolu mooy aslu 28 Daaru Muxti ko jur ak li nga xam ni corniche bi nii bu dee da ngaa jóge gare su Dakar boo fa jógee da ngay jot tëri bu bees foofu la ñuy wax Mbusoobe da ngay dugg sa càmmoñ sa droite dem Mbusoobe soo dépassé Mbusoobe da ngay jot tëri bu bees waaw tëri bu bees mooy Mbusoobe fa la Mbusoobe génne soo dépassé tëri bu bees da ngay ñëw ñaari pono nag fa la tëri bi ñuy wax mu jëm bopp tëli jëm sunnatu jëm teeno maam Cheikh ñi nga xamante ne ay gàllante war a ñëw ñu leeral leen ñu mën koo xam soo ñëwee ñaari pono soo defee sa ndeyjoor da ngay dem teeno maam Cheikh dem bopp tëli boo bëggee dem sunnatu Darou Rahmane it mën ngaa jaar noona soo dépassé ñaari pono nga ñëw yoonu Darou Rahmane ci ñaari station yi benn bi STF la
benn bi PD xuma nu ñu koy waxateeti ñoo séq tëli bi jëm Darou Rahmane Serigne Gueye bi la ak bi ci des soo dépassé yoon Darou Rahmane da nga ciy dëkk Kër Baye Laat da ngay soit da ngay jot brigade bi ak ñaari capteur dañ koy wax foofu loolu ay arrêt la rek waaye du ay quartier bu ko defee ñi nga xam ne ñu ngi dëkk loolu ay arrêt la duy quartier bi dëgg-dëgg moom mooy Kër Baye Laat yoonu Daaroo yëpp ci Kër Baye Laat la bokk waaye loolu ay arrêt la foo ne ñaari capteur leen xam ba xam Kër Baye Laat la nekk boo dee ñaari Baye Fall wala nga ne table Serigne Abdourahmane yooyu it ma nga Kër Baye Laat yooyu yëpp da ngay dugg arrêt Bara Cissé ba jàpp ndobin ba kër Cheikh Amar foofu la nekk Kër Baye Laat ñi nga xamante ne ay gàllante war a ñëw soo dépassé Kër Baye Laat nga continuer dem corniche Serigne Moudou corniche Serigne Moudou fa la am na arrêt bu ñuy wax Sénégal fa la nekk Ndaamaatu fa la nekk boo jëmee yoonu Sadede nu mu tuddati bañaan nag yooyu ak pencu suñu ñaan Diop côté yooyu yëpp la nga dépassé corniche Serigne Moudou da ngay jël rond-point Daara Jolof rond-point Daara Jolof da ngay dem ci jumaa ji da ngay dem Ndindi ñi nga xamante ni dañuy bëgg a dem Ndindi rond-point Daara Jolof ngay tourné sa ndeyjoor dem Ndindi soo fa jógee nga dem corniche su Guédé boo fa demee da ngay dugg Guédé génn continuer dem rond-point Touba rond-point Asalam mooy Isbuya soo jógee Guédé foofa ngay dem soo jógee Guédé dem Isbuya da ngay dem Asalam boo fa jógee mën ngaa ñëw Darou Khoudoss soo jógee ci Isbu yi mën ngaa continuer dem garage su Darou Muxti garage su Darou Muxti nag mën ngaa dem Darou Muxti mën ngaa ñëwaat ci jumaa ji soo jógee garage su Darou Muxti mën ngaa dem Madiana boo demee Madiana foofa ngay demee Sam fa ngay demee Umul Xura ak dëkk yooyu jëm Sam ñaari Baye Fall nga jóge fa nag teeri corniche nag moom la ñuy wax route de Ndiouga Kébé léegi boo ñëwee ci jàkkee Sëñ Cheikh soo continuer da ngay dem forage da nga dem hôpital lu Matlaboul Fawzayni da nga dem hôpital marché Jannatu da nga dem marché Mam Binta yoon woowu moo dem Umul Xura moo dem Baye Fall ga moo dem ba Daaru Minam dugg na ci biir dem tay Tawfeex bërëb yooyu fa la jëm boo bëggee dem Mbàkke yi yoon woowu am na nga foo génne waaw demande na ba noonu nga xam ni loolu daal lañ doon leeral ci yoon wi gan yi nga xam te ne bu ñu ko déggee danañ am ab gindiku yàlla wàllu yar ak chauffeur yi ci gan yi ñu leen koy yi ci jiite suñu bopp ndax ñun ñi ba léegi chauffeur lañ ñoo ngi ci biir ndax ñii ñëw moom ku ni lay doon ndax ci xilaaf ak sëñ Fallou am na ku mos a indi sëñ Fallou añu màggal bi mu ko indee mu xool ko ni ko lii de toggug junne la sëñ Fallou wax ko loolu ni ko lii de toggug junne la mu ni ko ñu ko togg mu ne ko ñun ñi ñoo ko togg mu ne ko ana ngeen ñi nga àndal ñu ne ko ñu ngi ci dëkk bi mu ne ko fu ngeen dal mu ne ko sëñ Fallou ci kaw soorool bi la ñu dalal mu ne ko fu ngeen jógee ci ban dëkk mu ne ko dëkk ban jógee de ban fa jógee tey di màggal si Makka mooy sunub xaajal Makka mooy sunub xaajal nga xam ne kon dëkk ba man ngaa wax ne ci jamonoy arab yi nga xamante ne boobu Muhammad ñëwagul dëkk yooyu ñu ngi ko wax Asbuhan dëkk yooyu ci ginnaaw Makka dañ ka daan woowee Asbuhan ci jamono jooju nga xamante ne alxuraan wa tëgul dëkk yooyu nag ba mën nañ ci am yeneen jàng waaye lépp rek ñu ngi leeral nit ñi ñiy màggal si mën nañoo doon ay nit mën nañoo bañ doon ay nit ay wali yu danañ ci nekk ay luxutaab danañ ci nekk ay saalihiin danañ ci nekk ay anbiya yu danañ ci nekk ku ni dana màggal si mi ngi mel ni aj Makka rek boo demee ca Kaaba ga da nga fa fekk ñooñu Moussa da nga fa fekk ñooñu Muhammad ñëpp ay aji si waaye doo leen xam yow mi amul basira ndegam yow mi dox te moo basira nag da ngay moytu nit ñi koo dajeel nga jàppe ko comme sa bopp koo ngay dajeel mu mag la nga def ko comme sa baay koo dajeel xam ne yow yaa ko mag nga def ko comme sa rak boo jàppee nit ñi màggal si jàppe leen noonu yow ci sa jëmm doo am jafe-jafe ci màggal gi te si ñëpp laatkat da daan wax lu wér da daan wax naan ndegam yéen ñii doo xàmmeewu leen dof yi ak nit ñi dee leen yemale koo gis yemale ko comme sa bopp koo yemale comme sa bopp nag du la lor kon safar si nan bàyyi xel loolu tey dimbalante te yàlla tax ndax nit ki nag man xam ne saalihan fali nafsihi alquran wax nit bu bëggee lu baax da koy def ku tibb ab tib jëme sa gimiñ jàppandi lu baax rek nga bëgg waaye ku yëkkati aw yar jëme sa ginnaaw jàppandi laa bëgg duma loolu mooy aaya ba waaw kaddu yi may tëjee nag mooy def ko ci safar gi rek ak màggal gi ak li ci Sëñ Tuubaa digle la ci Sëñ Seel daan wax naan ñaar ñu dend kër kii fonk ko kee fonk ko ki ko fonk da nga gis lim koy rawee ci sahir nee na waxuma baatin ji de waaye nee na ki ko fonk rek da nga ko gis ci sahir bala ngaa dem loola nag dama koy tëjee bay di ko Serigne Moussa Ka Serigne Baye Jaxate waxoon rek wax ju daw yaram joo xam ni ba mu ko koy wax
daa jóge ci ab dëkkam jóge Kër Makala ñëw ba ci moom toog ak moom jàkkaar ak moom di ko wax daan ne ko Mbàkke loo xam ne daanaa ko dagaa loo xam ne daanaa ko sàkkoo koy dagaa naka wut lu dul sa jëmm ji loolee maa ngi koy tuubi lu dul sa jëmm ji loolam ndog la rek lu rëy te bëgg lëf lu la mooy ak mooy la daa tuubi ab lar bu bëggee lu dul sangam ak ndigalam ak mooy la bëgg ku bëgg mooy nafar tuubi kon nag ñun bëgg lenn lu dul sëriñ bi rek waruñu nan fop suñu bëgg-bëgg ak suñu yitte suñuy bët ak lépp rek ne sëriñ bi ndax ñun kat mën na ni yoonu murit wala boog nit ñi danoo doon ab kuréel di dox jëm ci yàlla te xamuñu fu suñu borom nekk dañuy dox rek dox woowu nag ñu dox ba xaajal yàlla xam ni kuréel bii am nañu ci des ñu namm texe mu ni ñii namm naa ñu texe waaye nag danaa leen booleeg koo xam ni moo leen di yeggale daal di ñuy booleeg Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yoon daaru dugg ci dinañ dugg waaw wax na ko mu boole ñu Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul Ahmadou moom nag bi mu ñëwee yàlla daa nam mu yeggale ñi mu fekk ci yoon wi ñooñu nag mooy ñun kon ñun def lenn du dul sëriñ bi waruñu ndax am na aaya alquran bu yàlla wax yow ma nadduhu kullu unaasin bi imaamihim yàlla ne ëllëg mbooloo mu nekk daa xool seen jiit kon ñun nan rafet njot Sëriñ Tuubaa yàlla ne moo xoolee Ahmadou rek ngeen dem du ma leen lañ mat kon nan rafet njot ci aaya booba noonu di wax ci suñu yoon wi nga xam ni ñun ñëpp Daaru Rahmaan na dëkk buñ fa juddoo suñu waajur fa lañ juddoo ñu ci lancé appel ñi nga xam ni ñooy kilifay dëkk bi di ci jiital xalifa général kullu murit di Serigne Mountakha mi nga xam ni moom la yàlla jiital te ñëpp nangul ko di ko ñaanal ak suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ak mboolem rakk yoo xam ni topp nañ ci kawam ñu ngi leen ko koy ñaanal baax a baax di wax yoon wi nga xamante ni moo jógee fii ci corniche bi jàpp ci corniche bi dugg biir Daaru Rahmaan dañ ko bëgg a tuddee route de Daaru Rahmaan sax waaye route de Taïf la waaye nag dafa am mbir mu ci am ba ko suñ Mbàkke Soxna Lo di ko defaloo Abdou Diouf Abdou Diouf dañu ko dama bëgg mu jaar nële suñ Mbàkke Soxna Lo ni ko bu mënta jaar Daaru Rahmaan bu ma ko defal ngir booba sëñ Cheikh Daaru Rahmaan tudde na ko doom kon am nañ ñoom ñaar duñ bokkoon loola nag dana tax jàpp naa ne yoon yi buñ koy saytu ñu jàpp mu yëgg Taïf te bañ ko di Daaru Rahmaan rek ndax route de Taïf la sëñ Mbàkke amoon na yitte ak yéene ngir jaarale ko Daaru Rahmaan ngir sëñ Abdoulahi ak ngir sëñ Cheikh kon nag duñ ko tudd rek ngir Daaru Rahmaan dañ koy tudd ngir mu yegg Taïf ba yegg Bayla kon ñoo ngi lancé appel ñi nga xamante ni ñooy autorités yi lu ci mel ni maire Abdou Lahad Ka moom it ñu ngi ko ci soñ dañoo gis télé bi daal ay màggal gu dikk ba waaw mooy yoon daar wi rek jógee marché ba jógee ba continuer Taïf ñoo ngi gis sax màggal yi jàll waaye du bokk ci programme màggal gi loolu it xaw ñoo jaaxal lool ñuy sakku ndimbal nag ñi nga xamante ni ñi ngi ci réseaux sociaux yi wala ñu mën di seetaan ñu koy seetaan te sëriñ si du ko seetaan ñu yeggaleel ñu ko ci ñoom ñi ngi sakku daal tëli bii nga xamante ni mooy route de Taïf route de Daaru Rahmaan ñu defaral ñu ko ndax yàqu na lool loo xamante ni ci jamono Abdou Diouf lañ ko defaroon ba joni yàlla tey ji loolu yàgg na kon nag ñoo ngi ciy sakku ndimbal mu yegg ci xalifa général Abdou Lahad Ka bu ko déggee mën ñu koy yeggaleel président mu mën ñu cee dimbali